salaamaaleykum mbokk yi suivre seen télé bi di Kabir TV amaat mbégte at kontante tiwaate génn ci seen biir émission bi di ëllëgu réew mi nag comme nu ñu leen ko daan defaree ci yeneen émission donc tey noonu lañ ko fas yéene àndaate ak yéen di leen ziaraat bu baax di leen béggewaat di jaajëfalaat bu baax suma caméraman bi di Seydina Lune tey nag ba tey ñu desandi ak yéen ba tey ci waxtaan ak askan wi ci lu jëm ci ëllëgu réew mi nag tey ñu war a duggaat waxtaanee thème bu am solo xam ngeen ni ëllëgu réew mi du ñenn ñu mooy ndaw ñi ëllëgu réew mi du ñenn ñu may ñi ñu am yaakaar ni suba nii la suñu réew war a mën a doxee moo tax ñu war a ànd ak yéen tey xool lépp luy réaction lépp luy gis-gisu doomu aadama yi ci agression yi nga xamante ne ni moom lañ koy faral di remarqué donc agression yi ñan lañ koy teg borom jakarta yi la ñuy agressé di nangu seeni alal waaye borom jakarta yi ci ñoom ñenn ci ñoom ñiy agressé ci seen mbëto yooyu noonu la ñuy yéeg di ci agressé donc loolu yëpp ñu war ko waxtaanee ci seen biir émission mi di ëllëgu réew mi buñ fa jugee amaat nañ beneen sujet beneen thème bu ndaw buñ ci war a mun a boole ëllëgu réew mi buñ ko waxee nag génnee ci ndongo daara yi maanaam taalibe yi duñu xam fu réew mi jëm donc ñoom it war nañu waxtaan ci ñoom tuuti ku ci nekk sa gis-gis ak sa réaction mu ànd ak suma caméraman bi ñu daal di dugg ci biir gisanteeg gars yi waxtaan ak ñoom ci ëllëgu réew mi Seydina Lune topp ma. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay man la Babacar Ndiaye tailleur marché central Thiès en fait bon question bi nga laaj question bu sensible la waaw parce que Jakarta maa ni am na ñoo xamante ne ci nañ yor seen kër. su nañ yoon seen kër ñu ngi ciy liggéey xam nga di ci daan seen doole xam nga di yor seen njaboot am na ñoo xamante ne sax su nañ tabax kër macha allah mais nag comme agression yi nga wax nag comme niñ naan ñuy gàmm ak ñuy raasem bokkuñu loolu ñoom mooy loolu def ko du ñaan ci moom dañoo bëri ci réew mi waaw mais nag dañuy ñaan tamit ñu def ko ci yar ak teggin rek waaw ñu def ko ci yar ak teggin parce que tey ji ñu ñëpp ay jeunes lañu waaw ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg mais nag boo gisee ñuy agressé loolu ñoom la rek waaw ñoom la rek waaw parce que dëkk bi dafa bëri ay ñaawteef waaw mooy li ma wax sànq rek waaw xam nga dëkk bi moom dafa bëri ay jeunes yoo xamante ne bon dañuy jël moto di ci xam nga di ko mbubboo di agressé te loolu baaxul ci réew xam nga tamit dañuy wax tamit ku ko gis rek nga dénoncé leen parce que am na ñoo xamante ne moto yi nañu yor seen kër dinañ joxe dépense xam nga di si suturlu takk ci jabar yor seen doom yor seen kër ak yëpp mais nag comme nag ñuy agressé loolu ñoom la waaw boo fi nekkee tamit di def du naka sudul noonu bu la force de l'ordre di jàppee dañ def seen liggéey waaw parce que tamit ñoom dañ ci sonn xam nga ñu ngi toog di aar nit ñi guddeeg bëccëg tamit mooy loolu daal waaw loolu daal kenn mënu ko expliquer daal. waaw li ma leen di dénk kay mooy gaal yi buñ ci demati gaal yi moom risque la rek ndax ku ne gis na liñ fi defoon jamono yële passé am na ñoo xam ne day dem ba tey seen i mbokk gisuñu leen woote wuñ téléphone waaw agressé tamit ñoom ci moromu jakarta yi ñoom ñoo koy def seen i morom léeg-léeg da ngay dugg ci taxi sax ñu naan la téye sa sa téléphone lu dul loolu danañ ko këf léeg-léeg nga taxaw di wax ak nit ñu këf sa saak waaw lépp ñoom ñoo koy defal te sin bi waaw nañu ko bàyyi te am jom waaw góorgóorlu waaw liggéey kay baax na daan sa doole loo am mu doy loola waaw salaamaaleykum sama gars yi maa leen ci siyaar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen na ñëw ngeen feen war a ñëw waaw affaire agression moom ñaaw na moom ndax nit ki xamoo soutien de famille la xamoo lu mu doon xamoo këram moom lañu yaakaar xamoo ay yaayam moom lañu yaakaar dem jënd motoom yaakaar su motoom boobu pour sutur ak waa këram nga ñëw fekk ko agressé état bi war na jug si loolu jàppale ndaw ñi ndax tey yaakaar naa ne ndaw mi bu ñu amoon liggéey duñ nekk si moto yi ndax moto yi moom kenn ñaanu yàlla man mii ji la wax si laa nekkoon si jakartaay laa nekkoon mais ñaanuma yàlla tamit comme nii gars yi ñaanuñu yàlla toog si moto yi ba dee si comme tey yaakaar naa ne état bu si jëloon ay matuwaayam rek jeunes yi ak agression yi dina wàññeeku lu bëree bëri waaw. boobu tey lay wax si gaal yi moom sa waay muy man ak keneen du ma digal kenn toogal. boo bëggee dégg-dëgg man bu ma gisee léegi buntu bu leer si gaal yi damay def ndax Sénégal fii ji nga ne Sénégal fii dafa metti gaal seen daa metti de da nga yor 200000 yoo xam ne war koo liggéeyee ñaari fan ay problème mu kese fekk la tey mënoo xëy sa yaay ne si problème ba sa mag bu góor nekk si problème wala sa keneen ak keneen nga yor sa xaay sa poos téye ko tey Europe yamut ak Sénégal loolu faaw nit ñi xam loolu tey da ngay toog ak tey sa copain ngeen nekk fii ju dund mu dem Europe léegi
yow nga nekk fii tamit wërsëg tamit yàlla waaye mais tamit dem fa wërsëg nekkee tamit yaakaar naa ne gën na tey da ngay nekk sa copain fii mu nekk si town bi kee dem Europe 1 an la fay def ba 6 mois woote demal jëndal ma terrain bu 1 million wala terrain bu 3 millions yow ba nga juddoo ba léegi yaa ngi Sénégal terrain bu 250 000 sax mënoo koo jënd kon ndaw ñi tamit bu ñuy dem si gaal yi tamit nañu xool gaal bu baax bu légal waaw yéeg si ay gaal boo xamante tamit nombre de personnes yi du bëri. mais d'accord nga ci yalwaan yi taalibe yi di dem. taalibe yi waaw ndax tey ti yalwaan moom ñun dañoo judd fekk ko si kon tey bu ma koy tere damay sonn waaw ndax ñun ñii ji wax yëpp jaar nañ si yalwaan doon nañ ay ndongo daara comme tey jii ñun yalwaan xam nga waaw mais tamit yaakaar naa ne bu dëkk bi demee woon neneen yalwaan bi dina wàññeeku tamit man kay ñu ma mënut a considérer ñuy yalwaan mooy nga yor doon punkalum góor nekkoo benn daara waaw yor say sagar taxaw si mbedd bi naan sama sëriñ ma yónni lii te kenn yónniwu la mais ndaw yi taalibe nga xam ne kii si daara la ne ndax tey ku ne gis nga daara am na ay àjjuma da ngay joxe àllarba da ngay joxe ak yooyu noonu kon yalwaan yaa ma gën a xam foo gisul nday gisoo baay tamit di nga yalwaan ngir dara waaw. looy dénkaat ñuy agressé ko. agressé yi moom sa waay procureur laay waxal booy bu mu si jàpp si agressé bu mu la yërëm na la fa jaru sax mu lay gisé na la daaj foofu lu bëree bëri ndax fii tey waaw booy bu ñu jàpp si agressé nañ la jàpp bu ñu la jàppee balaa ñu laa yóbbu police nañ la escanté ba nga xam ne lii kee le waaw boo demee procureur jàkkaarloo ak yow ne la demal toog xaar ndax ñooñu doxaluñu société bi booy doxaluñu société bi di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg coow Macky Sall beeg Sonko bi yàlla na yàlla def jàmm. Waaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ku si ne maa ngi lay nuyu sa sant di la sant bu baax a baax di la gërëm di nuyu Kabir TV bu baax a baax di wax li ñu def lu am solo la bon lu ma ci mën a wax maanaam booy mooy instant yi booy danoo xonet ñun ñi nga xamante ne dañuy taaba di ñëw si marché bi di liggéey di yeewu 5 heures du matin ba ñu duggaat suñu kër di 0 heure dafa métti si ñun sakatuma laa booy yoo xamante ne liggéeyuñu defuñu dara instant yi dëkk bi dafa métti booy bu leen bëggee def dara foog nga jël dara teg si dara maanaam ça veut dire mooy lan da ngay utal ay liggéey Thiès ma naan benn liggéey moo fi am muy Jakarta te Jakarta léegi sax nga koy liggéey risque la ndax ni mu nekkee risque ndax boo liggéey ba 22h sa xott mu ngi si sa bakkan mu ngi si xottu gerte ça veut dire que mooy lan ndax mën ngaa liggéey ak benn booy mu yoon la course bu baax nga dugg fa mu agressé la wala mu nangu sa moto te bu nangu sa moto bu na agressé boo demee police naan la yaa ko sàcc wala yaa ko def kenn du la setal fekk ñu jox la ngay taaba boobaa ñu tëj la prison say mbokk nekk si ay difficultés yu méttee métti man gis naa fi ay booy yoo xamante ni da leen a joxoon Jakarta ñu liggéey duñ ay sàcc ay liggéeykat lañ ñu agressé leen nangu Jakarta bi ki leen jox Jakarta bi ñëw ni booy danoo sàcc Jakarta mu demee police booy da leen a defeer ñu ngi 10e gii loolu tamit dafa méttee président de la République yow lu tax ñu teg la ko fi mooy ngay dimbale nit ñi di jékkal askan wi man politicien nag leen moo jaaxal seen i mbir élection bi waa ñëw dañuy ñëw di diggee naan leen nii bu élection yi passé doo leen gis marché central bi politicien ba mu fi gisee ñëw en tant élection lañ fi gëj a ñëw duñ toog ba ñëw marché bi xool ba xam laaj ñu suñuy lu ñu metti ak lu ñu naqar mu saafara ñu ko duñu ko def mais ñoom daal ñu ngi nii buñ seen aajo fajo daal doo leen loolu nag ñu ngi koy métti lu baax a baax yalwaanu taalibe yi alxuraan moom fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi yalwaani moom mënuñu leen koo tere ndax ñun ñëpp ay gune yi daara lañ jaar nañ si daara mais nit ki boo bëggee jékki-jékki ni da ngay bàyyi yalwaan taalibe yi loolu man d'accorduma ci ndax daara dafa métti yar la quoi ndax daara boo ko defee lu bari di nga ko xam lu bari di nga ko jànkuwanteel te lu bari di nga ko dund waaw man paa bi yalwaan moom kooku du ma la yërëm ndax dafa nekk sa jeunesse moom boo ko fowee rek boo nekkee sa mag day feeñ ci yow man loolu wax bu dee patoo làgg woo dara jotu la nga nekk mag di yalwaan man du ma la sarax ndax damay xam da ngaa fooyee sa life su comprendre li ma la mais nag bu yàlla bu la taxee nga doon handicapé wala nga am loo xam te ne doy na la war wax fa dëgg yàlla ku la mën a sarax na la sarax. looy dénkaat agresseurs yi moom lu ma leen di géttaat gëm leen yàlla ngeen ay xale yu ndaw ngeen prison bee boo leen fa demee li ngeen tànqaloo loolu jaru ko gëm leen ngeen liggéey ba leen doon jaay mbuus sax si marché bi bu yàlla dogalee bu leen si gëmee gëm seen bopp yàlla dina leen defal xéewal gu bare agressé amul bon lu gën a bon sa moroomu ndaw la di liggéey am lu mu yóbboote nga ñëw gën a paako wala nga gën a jaase nangu lu mu lekk nga yóbbu ko loolu baaxul moo tax feebar da ngeen di jékki-jékki di neewi ba dee feebar boobu ngeen di am yéen agresseurs yi bàyyi leen agressé baaxul. wax dëgg yàlla doxul moom wax dëgg yàlla ndaw moom da ngeen liggéey daan sa doole quoi moo gën agressé moo gën sàcc bi itam parce que kenn ku ne yaa am dignité sa bopp quoi te ku la gis ku ne war naa mën a roy ci yow te war nga mën a ko góor sa bopp itam aduna bi loo fi gis rek day jeex agressé boo ko defee ëllëgee itam yow ma xam na ko lay suñu borom bi ndaw da ngay daan sa doole ñun ay ndaw ñu liggéey quoi waaw benn itam li nga wax wàllu gaal gi
wàllu gaal gi tam wax dëgg yàlla doxul sa amul benn moyen bi doxul góor da ngay liggéey ba am sa motuwaay sax jaar ci quoi paa nga jaar ci gaal gi dafa métti quoi vraiment dafa métti man jaaroon naa ci ne wax dëgg yàlla mais maa ngi koy réccu quoi waaw jaaroon naa ci waaw mos naa si jaar waaw métti na ci man trop sax waaw sori woon naa moom wax dëgg yàlla demoon naa ba Libi waaw demoon naa ba Libi waaw métti na waaw dañu refilé dañu refilé quoi. ñaata nga joxe woon ci xaalis. 300 000 laa joxe woon man. 300 000 laa joxe woon waaw. jaar ci gaal dem ba Libi waaw am nañ fa ay fan sax pour maanaam bëgg a jàll mais métti na si ñun trop. waaw mais yàlla waaw Libi leen waaw foofu la ñu delloo waaw. jàmm bëgg na bu yàlla dogalam parce que fii la suñu wërsëg nekk ñu ngi liggéey daan suñu doole wax dëgg yàlla te ñu ngi sant yàlla bu baax nag vraiment ndax ndaw yi daal lu may dénk nag ñun liggéey di jaamu yàlla quoi ñun ay ndaw lañ agressé baaxut waaw borom jagataay nañ góorgóorlu gën a góorgóorlu seen bopp ku leen gis ku ne man leen a wóolu am ci ñoom confiance parce que bëri na agressé nga dégg sa dëkk bi dañu am borom jagataay yi la te vraiment loolu dafa ñaaw quoi doxul borom jagataay boo gisee ngay liggéey pour daan sa doole la dimbala sa njaboot dimbala say waajur dimbala sa bopp la mais pas ngay agressé mbedd mi quoi naay sul quoi am na ñoo xam ne dañuy rax parce que ñu ne groupe ga gis gu ne am na sànq rek ñii dañuy dugg ngir liggéey ñii dugg ngir yàq mais am na ñoo xam ne liggéey mën tax a jóg. voilà gars yi mu ngi noonu santaat bu baax a baax ci teewlu ngeen ñu doon teewlu ci seen biir émission bi di ëllëgu réew mi gis ngeen ni tey ni ñu waxtaanee ak askan wi ci lu jëm ci wàllu agression yi nga xamante ni nii borom jakarta yi ñu ngi koy jànkonteel waaye ba tey ñu mën ñoo waxaat tuuti ci ndaw ñi jaar ci gaal yi ba tey aussi ñu mën ñoo wax tuuti ci yalwaan gi nga xam ni taalibe ñu ngi koy yalwaan ci semaine yii di ñëwaat incha allah dinañu ñëwaat ak yéen gën a yaatal ci lu jëm ci wàllu yalwaan wi lépp di doon jëm ci seen biir émission ëllëgu réew mi ci kanam tuuti nag xam naa ni dañ leen di daal di bàyyeek suñuy programme di santaat bu baax suñu caméraman bi di Aliou di santaat bu baax équipe bu technique bu Kabir TV ci waxukaay bi seen xarit la woon di Dia Thiar l'homme de tous les temps di leen jaajëfal di leen joxaat dig daje ci yeneen émission